dellusiwaat ci mu mel ni. mango képp ku luubal alalu réew mi jàppal ne di nga ko fay ci nu mu gën a gaawee yoon dina def liggéeyam jëmee ci kañ war a topp ci ki ñuy luubal alalu askan wi Ousmane Sonko ci ay kàddoom démb xamle na itamit ne lu aju ci opposition bi bu yaboo ñu xooli feneen nañu xam ne nguur gi fi ne tey kujeeg politique bi mënu ko gësëm kujeeg politique la goo xamante ne tasaaroo nañu te amatuñu fitwa bokk na ci itamit ñu ngi bëgg a làqu ci ñeneen ngir mun a dingat li fi ne. Presse bi moom jot na leen yekk lu mel ne xamee moom Ousmane Sonko jàpp ne faw ñu fay seen lempo waaye nag presse boobee la xamle ne képp ku wax lu waxuwul wax wala joxe xibaar goo xamante ne dara wéru ca loole daañ ci taxaw tembe ba loole dootul amati bokk na ci li amoon ci ndem si yàlla Didier Badji ak Fulbert Sambou lépp dañ ko leeral ci lu yàggatul mu ngi ci yéenekaay bi. laas yéenekaay. laas ne Sonko bett na ñëpp ci ay kàddoom yi mu wax démb bokk na ci corruption gamu ne am na ci juge yi dànkaafu sax li nga xamante ne mooy presse bu Sénégal ba tax na Yoro Dia di taskatu xibaar jàpp ne Sonko mënoon na waxee neneen ndax ba léegi mu ngi sol mbubum ku jeeg politique am Anta Babacar Ngom jàpp ne ci soxlay askan wi la ñuy xaaree premier ministre Bougane Gueye Dany fellu ko ne Ousmane Sonko mile war na am lu ko doy ndax ba léegi la mu digoon askan wi dara sotteegul te nguur gaa ngi bëgg a weesu ñaari weer te amul lenn lu ñu mun a teg ci kanamu askan wi Bougane Gueye Dany fàttali Ousmane Sonko ne nañu xam ne réew mi dafa joomaay te bu ñu deful ndànk mun naa demee neneen mu ngi ci yéen a bi di laas. bés bi le jour ne bésub démb ma nga woon ca Grand Théâtre fala amalee mise en scène am moom Ousmane Sonko jàpp ne lu aju ci bor gi presse bi amee nañ ko fay loolee dootuñ ko bàyyi ñu koy bayal ci mim réew bokk na ci rapport Prodac mi mu ne ma nga ca table ak itamit lu aju ci magistrat yi nga xamante ne daanaka defuñu seen liggéey ñoom ñëpp la ñu fas yéene bale indi ñeneen ñoo xamante ne mun nañoo def seen liggéey dossier Alassane Fall mi ñu tegoon loxo keroog dossier googule ne ministre de la justice jotoon na ko yónnee vidéo ba mu xamal ko ne defal sa liggéey mu ngi ci yéene kaa bi di bés bi le jour Bougane Gueye Dany xamal Ousmane Sonko ne liggéey a jot wax ji na ko wàññi ndax ci jamono ji askan wi xaaruñu ko ci dàggasantek fayanto. Le Quotidien yéene kaay. Le Quotidien El Hadji Mouhamadou bi tey mu ngi ñuy dégtal njiital parti Pastef Ousmane Sonko na mu waxee yéene cabinet Sonko ci boppam ma nga woon ca Grand Théâtre bokk na ci ne digganteem ak Bassirou Diomaye Faye kenn mënu ko dog te diggante googee sax la ñu bëgg a ñagasal ñoom opposition bu Sénégal waaye nañu xooli feneen seen pexe munta sotti kenn mënu leen a tasaare diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye Sonko moo ni waxee. ñu ñëw ci Sud Quotidien moom lan la fasal ci xëtamu njëkk. mangoog wàllu justice yoon dina def liggéeyam ci fitna yi fi woon bakkan yi fi jotoon a rot ba ci ñiñ fi jotoon a fitnaal bokk na ci événement yi fi jotoon a am diggante 2021 jàpp 2024 loi d'amnistie bi nga xamante ne ci weeru mars 2024 gi weesu bu ñu deful ndànk mun nañ ko neenal lu aju ci dette fiscale presse bi Sonko ne amul layam yi nañ ko fay ca na mu gën a gaawee mu ngi ci yéene kaay bi di Sud Quotidien. Le Critique yéene kaay. Critique ne neexootul ak taskatu xibaar yi maanaam presse bi garsa moom la woote moom Ousmane Sonko bokk na ci commissaire Gawon Keita jot naa yekk lu mel ne xeme njiital Pastef yéene cabinet projet Pastef gañu doon xaar ci jamono ji PSE bi moo ko fi wutu te Ousmane Sonko xam ne weeru septembre daañu tegaat leneen ci kanamu askan wi ngir mun a suqali Sénégal fi lekk juróomi at. 24 heures mu ngi ñu dégtal ne juróom fukki at daanaka Sénégal vision 2025 dañ ko weesu ci jamono ji vision 2050 ca la ñu jëm Ousmane Sonko moo ni waxee programme ga gu yaatu la goo xamante ne weeru septembre gi lañ ko fas yéene dégtal askanu Sénégal lu aju ci ndaw ñi jot na dalal xelu ndaw ñi ci wàllum xëy ak yeneen waaye nag dellu soit ci li leen di xaar ci liggéey Sénégal Ousmane Sonko fàttali ne Sénégal gi kenn mënu ko liggéey ci ñaari weer waxatuma ci juróomi at waxatuma ci benn mandat ndax li fi yàqu jot naa bari mu ngi ci yéene bi di 24 heures. Source A lan la fasal ci xëtamu njëkk. Source A ne ñëpp a ngi ci danger ci jamono ji ndax ni Ousmane Sonko waxee dal ci juge yi am ñu ci jot a tuumal mbirum guerre ak i tamit dal ci magistrature bi ne dina ci bari ay magistrats yoo xam ne dañ leen bale dal itamit ci jor gi ñu dénk wàllub kaaraange bi réew mi bokk na ci ñawoon ca nguruk Macky Sall gawoon daanaka mënatuñoo nelaw ba yandoon ndax Ousmane Sonko jot na leen a dal
dankafu na itamit taskatu xibaar yi. Tribune yéene kaay Tribune ne Bougane Gueye Dany kontaanul benn yoon ci conférence publique bu Ousmane Sonko. Bougane Gueye Dany jot na ko wax ay kaddu xamal ko ne premier ministre daanaka ñu ngi lay xaar ci liggéey waaye nag xaaruñu la ci tontanteeg dagasante bokk na ci presse bi nga bëgg a jàkkaarlool tey dëkkal leen fu ñu dëkkut na fàttali ne presse googule ñoo ko taxawoon ci atum 2021 yëf ya metti woon lool amutoon beneen weer waaye lu dul presse bi presse googee na ko jox cër na xamle ne réew mi ci jamono ji dafa tàmbalee Diomaye kii di Bougane Gueye Dany moo ni waxee kii di Barthélemy kii di Guy Marius Sagna wax na ci biir yéene kaabi di Turbine di ñu dégtal ne réewum Sénégal ak jafe-jafe yi daanaka soppi nañu président soppi nañu premier ministre ak ay directeur waaye ba tey système gaa ngi fi jógewu fi. L'info yéene kaay mangoog la njiitu réew mi Macky Sall gawoon doon doxalee ci wàllu bor pour Sénégal ak lebi koppar doxalin googee jógeegu fi Diomaye Faye ma nga ca tànk njiitu réew ma woon Macky Sall Sénégal jot na wutali ab marché eurobond goo xamante ne ñeenti fan jàpp ñeenti fan ci juin gi weesu ñu ngi koy séntu ci koppar goo xamante war na ko faa mun a lebi toll ci ñeenti 450 milliards ci suñu koppar mu ngi ci yéene kabi di l'info. L'évidence yéene kaay remobilisation fexe ba joyantuwaat APR boolewaat ñëpp yéene cabinet Mansour Faye loolee la doon jéem ca Fatick waaye mujjuta sotti Matar Ba ak ñeneen teguñu fa seen tànk yéene cabinet fukki meer ak benn dong ñoo fa jota wuy ji Mansour Faye. Le Soleil yéene kaay Le Soleil mu ngi ñuy dégtal jafe-jafe suuf ca Casamance jafe-jafe suuf soosé direction générale de l'administration territoriale moo ko jot a siiwal xamle ne Casamance googe lu toll ci 25 benn ci ay litiges fonciers am na fa gox la goo xamante ne suuf sa faw ñu lijjantiwaat ko ngir mu delluwaat ci askan wa. Le Mandat yéene kaay suuf soosé sax am nañ ci jafe-jafe jigéen ñi ngir jot suuf sañu mun a béy ci anam yu mucc ayib doon na lu gàllankoor ko mu fa jigéen ñi moom la yéene kaay bi di Le Mandat xëyee. ñu ñëw ci yéene kaayu tàggat yaram bi Stades yéene kaay ca Mauritanie Nouakchott Sénégal Mauritanie match ba jeex na benn bal ci dara la Sénégal gagné Mauritanie ba tax na mu jiitoogum ca poule gamu ne yéen cabinet gaynde nag tuuti ñu nërmelu ca Mauritanie Edouard Mendek Habib Diallo ñoo mujjee sowe suñu équipe nationale jëm ci wàccaayu mondial 2026 El Hadji Mouhamadou bi tey tënk la woon ci xëtu yéen kaay daañu ci dikkat incha allah na mu gën a yaatoo ci xibaaru bëccëg. Abdoulaye cant ak ngërëm ñeel na la. jërëjëf. kenn dootu leen ko présenté ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni mbokk yi Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu tension wala ulcère kuli wala ndoxu siti diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan day faj rhumatisme ak estomac nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na ndax lu tolloog Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni mbokk yi fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bii nag ndax li nekk ci biir nee naa la ñam xam la yow mii di góor day renforcer say muscle yokk sa kàttan may la doole boo dee jigéen mu yokk sa ay ans jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg kon yow mi bëgg a yokk sa ay ans bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la xoolaat la gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii nee naa la céréale magique bii nag ñi ko jotee utiliser ñëpp ci gis résultat ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tivaouane Peulh Kër Massar Apix numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18